La douane du Sénégal tek loxom ci port autonome de Dakar drogue bi nak ci auto bi lañ ko fek mu bayiko ci Anvers ci Belgique jëm ci Gambie mu nek liguey bi nga xamné unité de contrôle des conteneurs bu douane moko réaliser ñaar fan ganaw bañu defaté li ni mel ci walu yamba ak ay garab yo xamné baxul ci wergu yaram moy mbekté bo xamné dañ ci am luñu xawati tuti ndax buñ sañon du ñew liguey gogou lutax mu antu waxna ko sank modi ne ay kilifa liguey ne liguey len nangam am ay ndongo len deggal ne waaw d'accord nañu liguey nonou deggal len bu bax nak motax il mu ñoo baña féliciter ñi nga xamne su bopam ñom ñoo saisir drogue bi ndax dañ saisirat xeyna sax buñ saisiron ben yoon ñu ne dañ ka tandu waye bo jappé jappat nak am ko xarinteef comme mom peccum leer bu nexe ndey ya japp sa mbag la kon honneur bi yep dañ koy dello ci kilifa bi mi yegge liguey bi ki di directeur général des douanes ñew na fi ci parc maguey bu port autonome de Dakar ngir rafetlu bu baaxa baax liguey bi nga xamne agent douane ak seni partenaire amal nañ ko ci barab bi depuis tout le temps la douane je pense que mu ngi def limu wara def mu ngi taxaw goudé bu ci muy naaj muy taw mu tang mu sedd def ligueyam di ar rew mi japp nañu temps yi de quantité ay quantité yu am solo ñu ngi japp leneen nit ñu ngi japp yamba bu dul jeex amul benn semaine bo xamne bi japp ñu lu jëgëti tonu yamba cela veut dire que agent yi ñu ngi def sen kemt lay katan malgré les moyens qui sont encore pas suffisants, même s'ils existent, ils le font souvent au prix de leur vie et de leur santé. Mais lolu ñu ngi koy rafetlu di len encourager di len ñaan ñu continuer dañu wëyel taxaway bi ci port autonome de Dakar lolu nak ngir gëna ar bu baaxa baax li di kom kom réew mi.